Sénégindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. Nova Gold Skin by Sivop. beneen du jar ak Joker yaay chef. La nouvelle mayonnaise saine, onctueuse et délicieuse comme la mayonnaise faite maison. Savon pâte, savon poudre, savon dur. La main, l'hygiène et la propreté au quotidien. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal. Orange. Savoure ton lait d'anneau et sois fort. Avec Diwan Décor, votre personnalité devient un style. Sobel Kitchens, Touba Cité Luminaire, Novotel, Hôtel Amaralis, Pierre Sali, Régus, Alia Barré, Zadeda, James, Fadel, Kader et Yapi, habillés par Malto et Bachou, Papa Gastro, Sisters of Africa, Espace Beauté. Leral.net ay xibaar ci tàng-tàng bi Leral.net ay xibaar yu wóor ak ay journaliste yu xarañ. Он, блядь, опаздывает. Non. Absolument pas. Absolument pas. Madjiguène, ma décision est déjà prise. Et j'annoncerai la nouvelle au conseil d'administration. Alioune Badara Gaye Golden ñoo ko bokk maa ko moom yaa ko moom et puis. Tu baisses d'un ton. You're late. You are ahead. Where is the formula? And the money. You want to come? You know how to read?
fanweeri at 30 ans ñoo ngi xeex contre ñi ci biti français yi jéem nañu jël Golden dara anglais yi essayé dara Alioune xanaa da nga fàttee ne Golden c'est la seule entreprise d'exploitation d'or boo xam ne nit ñu ñuul yee ko moom ñun sénégalais yi. ma jigéen Golden mu ngi suux il faut que ñu jox ko xam ne santul Gaye lan bu ko defee ñu fàtte le passé mais 35 morts 35 nit yu gaañu et ça sous ma responsabilité mais mënatuma nelaw depuis l'accident. sa ñàkkum nelaw dafa tax ñooñu dekki et puis yow xanaa na nga fàtte ne accident boobu suñu noon yee ko causé woon Alioune mën nga fuir sa responsabilité wante mënuloo dilapider héritage sa doom. ban doom ñaata at gisuma ko ba mu ko soxlaa Golden xaw ma fu mu ne musuma jox cëru baay et puis je vais laisser la direction de Golden à Bâle. lan yàlla tere ci ko Alioune maa ngi waat ci sama bakkanu doom yi maa koy waat tant que maa ngi dund Golden du dem si beneen nit koo xam ne santul Gaye yow Alioune xam nga ma man ma jigéen Gaye mu neex la mu naqari la ni ma ko bëggee noonu lay amee. It's done, boss. Everything is going as planned. I'll let you know. Wow. They will be so upset. Ils n'auront qu'une partie de la formule. Rivière. Astref. 30 000. 30 000. L'imprévu n'est pas l'impossible. C'est une carte qui est toujours dans le jeu. Tapis. Tapis à 500 000. Tu bluffes sur la couleur. Ah bon? Je te paye. Avec paire d'as. Madre mia. Arrête le poker, Kader. T'es trop prévisible. C'est toi. Bonjour monsieur. Contrôle douane. Vos papiers s'il vous plaît. Bonjour messieurs. Oui, bonjour. Contrôle douane. On xool sa papier. Lan ngay transporter. On xool sa bopp. Jox ma sa beel.
mais yow lan ngay transporter. lii du essence du gaz du pétrole du gasoil. Effectivement li may transporter mooy benn pesticide boo xam ne état du Sénégal da koy tere sur le territoire sénégalais mais gouvernement bi da ciy noppi parce que des multinationales ay entreprises yu rëy dañuy fay ay milliards pour mu tëj bëtam tëj gémmiñam. mais yow dañu jàppee ay kamlat wala. est-ce que niru naa la kuy fo wala kuy rey xam naa ne ni ngeen xoolee passeport bi bu ngeen ma xamul bu baax tamit dégg ngeen sama tur ci média yi. Je sais aussi que vous êtes ambitieux, jeune, bëgg seen carrière mais aussi dofu leen ba yaakaar ne seeni patron kër yu yanj yu rëy yi ñu dëkkee ak oto yu rafet yi ñuy dawal seeni salaire de misère yi ngeen di amee ci booru frontière yi moo leen koy may. Non ay pot de vin ñoo leen koy may da ngeen may jéem a andil ay jafeñ-jafeñ damay jënd seen boss yu gën a kawe te kenn ku nekk si yéen di nga ñàkk tout de suite occasion am 1 million de francs dans sa poche kenn du yëg kenn du gis ngeen jaaree fa ñàkk seen liggéey benn coup de téléphone lay def ñu dàq leen. pour comprendre na jël mais bu leen xëccoo am na pour 4 personnes mu ngeen génnee seen gel yi ce soir ngeen dem bégee. Jamil fan yëpp maa ngi lay woo mënuma fexe ba jot la dama bëgg lépp li nga doon def na nga ko bàyyi te ñibbi si Sénégal lu si gën a gaawee soo ko defulee sa papa dina joxe golden te teg ko ci loxo baal. Babe, who was it on the phone? James? Sorry. What? Everything okay? Yeah. I have to go back home. What do you mean, like, go back home? Entrez. Bonjour. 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 J'ai décidé de reprendre le travail. Dama sonn ci toogaay bi. Ça c'est très bien. Mais au fait, loo bëgg a def. li ma jàng droit. Mais je vais passer des coups de fil. J'ai envie d'essayer voir ndax mën naa amal dara sama bopp. Mais toi aussi, personne ne refuse un petit piston, hein? Laisse-moi essayer, après je te dirai. De toute façon, je te souhaite une bonne chance. Et puis du ma la fàtte ñaanal, hein? Merci. waa ma ne maa xam nga sax foo bëgg a liggéey exactement. maa ngi dem wax sama papa que bu dee Golden am na benn place ci service juridique bi je veux bien déposer ma candidature. kon de bii boo nga gaaw sa beau-père bi dafa bëgg a saboter entreprise bi. Mais ma jigéen, il faut savoir arrêter un moment. ay wax yoo xam ne du jeex mukk. dëkk dil la ñaan nga musal nu ci bekkoor defal nu ngëneel ci suuf ba ci kaw asamaan te jégal nu sunuy bàkkaar ma gën ndaw ba ci man defal nu jàmm bul fàtte waa axlu Sénégal sunu la tooñe waay na nga nu baal dénk naa la yaay jégal ma sama baay teg ma ci yoon ngir ma am barke baay. Without you, our life is nothing.
Protect me, let me do my thing, Lord. Protect my family, Lord, save my family. Protect my family, save my family. Alléluia. Wouh! Là, bon, je crois qu'on est prêt pour le single. I like it. Boom! Look at this one. Boy, fils, ta voix est sublime, boy. C'est un bi it laa bëgg mu doon. Nekk loo xam ne Sénégal yëpp a koy déglu. Non, non, mën na nekk. loo ci gis yow? Nice, jamais. Te dina tax tamit sama yaay. Mais ma nekk si jàmm tuuti quoi. Ouais, mais attends, boy. Yow, sa maam mi ngi lay indil ay jab ba léegi ci musique bi. Ah ouais. Boy, yow sa yaay da la bàyyi nga def musique. Non, mais moom. Boy, il est temps que sa maa xam nit yaa du talent, boy. Sama yaay gisul loolu, boy. Sama yaay ay jamaa ay or lay gis si boppam. Imagine wul man may nekk fii passer sama temps ci studio, boy. Non, boy, li nga woy fii boo ko woyalee ci kër ga day barde day cëpp, boy. Yaramam day daw. Dama la woyal ko sa yaay. Da nga tal mu son ma déglu. C'est trop cool. Boy, faut arrêter. dama bëggoon a profiter ci réunion mensuelle tey bi pour partager leen benn nouvelle. umpalewu leen ne Golden va très mal. bi Nigérians yi demee Sud-Africains yi ñoo si topp ak gouvernement bu bees bi dañuy jël ay marché au gré à gré di ko jox occidentaux yi. Et depuis l'accident, il s'en est suivi un lynchage médiatique sans précédent. Et ça a compliqué la situation. Le problème, il est plus profond à lui. Il est à la limite très grave. Nos derniers investissements ont été un flop, un échec total. Et c'est de ta responsabilité. Oui. Vous vous rendez compte? 1,5 milliard investi dans un jugement qui n'a rien rapporté. Dara, zéro, nada. Yafoui. Ah non, je ne suis pas d'accord, Yapi. Ce n'est pas de sa faute. Nous savions tous les risques. Ce n'est pas une science exacte. ABG a fait ce qu'il pensait judicieux. Et nous étions tous d'accord. Calmez-vous. Ce n'est pas quelques morts dans la mine qui nous font baisser les bras. Pensez à la relance. J'ai déjà une stratégie. Certes. Le résultat est gagné. Nous avons de mauvaises décisions et les conséquences sont désastreuses. La situation est vraiment très difficile. Actuellement, Golden doit sortir un jeune leader pour avoir assez de hargne et de sagesse. Alioune. Madjiguen. wax ji du léegi de du léegi nag. Donc il nous faut un jeune leader qui nous def de meilleures propositions. D'ailleurs, dans les semaines à venir, on a signé notre démission officielle. Pour que le conseil bi mën choisir un nouveau leader, mais au vote majoritaire. Listen, it's for a short mission. Babe, can I stay here and take care of the hotel? No. You come with me. We have a plane to catch.
Alors, oui. Qu'est-ce qui se passe? Tu me parais fatigué là. Mais xamoo si dara sax. Je suis à bout. Non, t'inquiète. Moi, je suis conscient que tu as sacrifié toute ta vie pour cette boîte. Lolo tax may xeex pour jël boîte bi. Je veux prendre la direction de Golden et le redresser à ton image. J'ai plein de partenaires prêts à agir. Cependant, il me faut ton soutien. Naa la woo ngoon. Ok. Mage, bul bàyyi mukk bal jël Golden. Ce chien mérite le pire des sorts. Madeleine na sa xel dal loolu moom du am mukk. Bal dana fay pour lépp lum la def. D'ailleurs dana waxtaanaat ak Alioune pour sama candidature bi. waaw parce que yow siège Alioune Badara Gaye bi danga caa teg bët yow itam. mais Yapi mais li gënoon yomb moo doon lu jaay Golden am ci xaalis bu bëre tedd ba faw. Et ce vieux crouton là mais qui sentait encore quoi mais c'est pas vrai. Non mais moi je pense plutôt que c'est Mage qui s'accroche à ça. Oui mais d'accord mais quand même après tout. Mais toi tu me connais. Non tu sais que moi je ne serais pas contre ma am xaalis bu bëri. Mais ça m'arrange. Ça arrange tout le monde fi mu nekk. Toi pourquoi tu ne te présentes pas toi là? mais yow xanaa da nga bëgg Mage rendi ma nag benn yoon ma tey. loolu lay def. tamit du def yow dara. mais do Mage du ma mas a baal loolu. mooy non arrête. yow xam nga fi mu teg affaire bi. li ngay wax wóor na la. Ça arrive plus tôt que prévu mais grawul mais mu dàqati sax de changer dara ci plan bi. Il n'en est pas question. Dinaa la fay ba nga kontaan bés bu ma jotee action wu Golden yi ci samay loxo. Di ci des sama diggante la man ak ma jigéen kay Mage. Encore à faire des plans. Hey papa. Et ce soir, c'est plan pizza. Mais lii la la. C'est pas ce que vous avez demandé. Orange pressé laa la wax waxuma la jour carton yu bon yi. Tey c'est mon anniversaire. Lu la neex naanal vodka champagne jëlal la neex. mais yow sa anniversaire du woon démb. Man sama anniversaire saa su ma neexee la. dégg si. waay yow noo tudd. Yacine. Yacine man Khalil Gueye laa tudd. Je le sais. C'est ta femme? Ma femme? Oui. Man awma jabar. Mais peut-être mu nekk yow. Allô.
Faaw jàpp. tijji bunt bi nga naan fa aw jàpp. Et puis yow lan moo tax nga solo nii. Ah, tu as de la visite. Attends de la visite. Oumar Bal pour mu leer ci say nopp amatuma benn compte bu ma la rendre. Bon, de toute façon loolu indi ma fi. Je veux succéder à ABG. dama bëgg nga fa terme. mukk ci àdduna bu ko xalaat mukk sàcc bu toll ni yow xaj bu dee bi jàmm bu bon bi nga xalaat ma voté la man mii may succéder ABG te dinaa la dunduloo safara ci kaw suuf c'est drôle. yow jigéen mel ni yow ku lay voté. waxat ko léegi bu dee góor nga ma won lu jigéen man. da ko dof. yow dama lay yërëm bégal jeeg bu ne lëng sax Oumar Bal mënoo ko. da ngay sóob yow ñaata yoon laa def say affaire ci kaw lal bi amul foo yooxul fii. Oumar Bal dama la doon sagal mooy sama rôle en tant que sa jabar woon yow boo toogee wéet xam nga ne sa dara doxul lépp a paan léegi comme xam nga dëkk bi yépp full camp de chez moi vite génnal sama kër balaa may dagg say. Bal mu ñàkk ful la mi moos ki nga xam ne kenn mënu ko def confiance sa propre cousine Madeleine la sàcc ay action am nax ko ba toll fi mu toll nii tey yow nga bëgg nag yow jël ko muy diriger Golden yow it nag vraiment yow bi ma la wooyee ba tey yaa ngi soog a yegg si kër baa mi ngi doon tàkk. lan mooy. sa démission pap moom la sa yaay mer 8 heures ba tey ñu ngi xulu il faut nga jéem wax ak moom pour calmer ko. lii moom lu sama yoon xam nga mère bi bu nekk ci état yi nii kenn mënu ko ci génne est-ce que jël nay garabam. ma si xam. mais ma jigéen mais lii am na ba pare et puis il s'est toujours montré intègre dans les affaires. Bon intègre. mais à part lui kan nga bëgg mu diriger Golden ton propre frère Kader mais kooku antinul dara Yapi mais il est comme un petit chien lui lu ko Kader wax rek moom lay def Madeleine sama cousine la mais il a d'autres affaires à gérer et en plus. lan waxal en plus lan ah parce que c'est une femme jigéen la yoo xanaa na nga fàtte man kott la woon temps bi nga xam ne Golden poussière la woon may gas ci sa wet temps bi nga xam ne kenn joxula cër ginnaaw man mën ma xool sa xool yooyu ma jigéen xam nga ne loolu duma ko mës a fàtte. xam naa ci dara daal Golden sama doom dina ko diriger. Malcolm. ah kii lu muy def fii. Je suis venu régler la situation. yow kañ nga ñëw. Jamil. mu neex la naqadi la sama doom James dina diriger Golden.